jàpp leen lii ma leen di wax bu baax ay nit a ngi ñëw de ña nga laxasaayu booboo koŋ seen jëmm ak seen alal te jëmmi yàlla rekk tax yàlla lu ci waay def sa bopp la kenn defut kenn dara kenn defulul kenn dara kenn defut kenn dara kenn defulul kenn dara kon nanu gën a góorgóorluwaat nanu gën a takkuwaat nanu gën a farluwaat foofu waay man di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew maa ngi la koy dénk fii nu bokk nekk di dëkk bii coobare sunu borom la de tànnuk sunu borom la de ndax bari na foo xamante ni sunu borom dogal na mënoon nanu faa nekk te benn wax du am bàyyi fari mii am na loolu moo ma ko daan doxal fee ca raw da tan man riyaadil janna keroog bi ma dalee fii dane waa man de sëñ bi yaakaar naa ni béréb sangam ngay dem ne booba lu mbooloo mi bari buñ ma toon ñaari junni it ñun ñëpp mën nañ faa bokk dëkk waaye yàlla moo amuk tànnam moo am ak tànnam goo xamante ni moo koy def ci coobareem te foo man di dem fii ne waxi baatin mut ta wax waaye wax nañ ñu ko yàgg yàgg sa dëkk fii bàyyi ko man naa waaw ak dëkkam fii dañ ñu ko wax lu yàgg loolu laa wax aha kay wax mooy dëgg loolu yu sax daa bokk ci li ma dafa jël si yëfam dëgg la bii rek dafa am fu ma jaar maa ngi ànd ak Alaaji Góor defe naa ne ak Cheikh Omar Diouf foo xëy dama faa bëgg a def daara nam ma ko fa kooka ne ma borom tool ba xam nga ko mu ne ma man day sëñ bi fanweeri at ci gannaaw maa ngi gént buntu kër yaa ngi taxaw nii te foofa boo demee ak mboy ngay romb mu ne ma ay at damay gént sax di xuloo di ci xuloo waaw damay ñëw fekk buntu kër yi taxaw la ci gën a yéemu mu ne am na ku dëkk Tuubaa koo xam ne dafa ñëw gas fa ab robinet muy xelli ci gént gi ca barab boobee ma ne ko man de gisuma daara dégguma daara li ma réeri démb sax fàtt naa ko ne man démb bërki démb li ma añe fii laa toog di laaj waaw lan lañ añe tey te boobu waxtu reer jot na kon xam nga man xawma dara ma ne ko nag waaye moom nag ci coobareem day ñaare foofu man di dem nit dana ni la fii de gis naa fi nangam wala dégg naa fi nangam kon da ngay xam ne li ma leen di wax ni leen jëf ju sotti la yàlla na nu dimbalee nag ba noonu nu dugg ca ña koy sottal ci mbaaxam ak yërmande ak tawfiq gis nga malayka yi jinne yi léeg-léeg nga dégg nit yàlla yi di waxe lool sax bu ngeen deful li malayka yi def ko jinne yi déedéet ay nit ñi nun ñoo koy def ay nit ñi nun ñoom la ñuy seet ñuy waaxu di ko def te lii may wax nii xam ngeen ko bu baax nag daara ji jaar na ci maraaxil yu bare ci jaaruwaay yu bare bokk waaw kon nag nanu bokkaat gën a góorgóorlu te gën a farluwaat te jëm yàlla rek tax loolu maa ngi koy dénk sama bopp te di leen ko dénk bis bi nu jëm nu bokk ko waajal ndax cant yu weesu yëpp kët daa mel ni gii nu jëm nag cantu yeeslu la loolu na ko ñëpp xam cantu yeeslu la yeeslu googee nag at mu jotati day gën a yees rek waaye nag gii nu jëm nag moom cantu yeesluwaat la waaw ñun ñëpp nu bàyyi ko xel bu baax jàmm dong nag mooy xew ci dëkk bii ak salaam képp koo xamante ni sunu borom dogal na nga nam mu aw yiw danañu ko bokk noonu ñëpp képp ko nam leneen it yéenewu ma ko kenn de waaye tibb seex rek la ak wanaasu loolu rek la kon nag nañu bokkaat gën a farlu te bokkaat gën a góorgóorlu yàlla li muy def noppi na ba néegu seng bii nekk fii ñu naan taax yaa ngi nii ngóor si nekkoon fii ci fee ngóor si nekkoon fee naan taax yaa ngi nii booba de jaaxal nañu bari moo ne ngóor si de yàlla mënoon na ko fee jële bala fee benn taax a taxaw taax it mënoon na fee bañ a taxaw waaye lépp it coobareem bu ko defee da koy waxlu rek
te danaay faral di wax ni nun waa Manaaru gii yàlla moom ku koy dund yow yaa ko xam sa digganteeg moom la waaye sagam ci nun des koo mënta misaal mënee su koo xiyaasit